kon noonu la cant gi di wàcce ba ci waa daairatu Mafatihul Bichri bi nga xam ne ñooy daaira bi nga xam ne ñooy taxawee liggéey kër gi lëkkaloo ci ak kuréelu Mawahibou Nafih di soppee si sëñ Abo Mbacke yi doon jàng léegi waaye dañuy beral ak cant waa Mafatihul Bichri seenu taxawaay ndax firnde ji mooy rajo yi nga xam ne moom lañ doon jàngee daaw rajo yi ñu doon jàngee dañ koo luyee woon rajo yi ñuy jàngee ren ñun ñoo ko moom suñu bopp. ñoo ko moom de. te wax dëgg yàlla taxawaayu daairatu Mafatihul Bichri seenu taxawaay bu rafet ak seenu passeef ci liggéey bi ak bëgg liggéeyu sëriñ bi di jàpp ak bëggu sëriñ bi di jàpp firnde la ci lii ndax lii feeñal nañ ci seenu ñàq waaye it wax dëgg yàlla ni ñu koy waxee bokk yi di ko dégg ba rajo yi ñëwee noonu lañ ko yëkkatee dem ba ci sëriñ bi jox ko ko mu ñaanal ñu ci noonu it ñu dem ba ca bàjjen jox ko ko mu ñaanal ñu ci leeral ko it ni liggéey bi demee ak ñu tàmbalee ak ni ñu def ba am ko ndax it nañu xam ne kër gi dañu fee bokk ndax dañu fay bokk ci ñaar ni ma koy faral di waxee ñun ñiy teew ci jotaay bi yëpp yaakaar naa ñi ci sëriñ bi téyewul tudd leen bëriwul ñi sëriñ bi téyewul tudd leen bëriwul ñu ci bari sëriñ bi moo ñu leewu tudd ñu kon ba ñu màggee bay jéem a napp nawi ña dañ koy fay ndax mënuñu koo fay loolu la mënuñu koo fay li ñuy defal ñun mënuñu koo fay kon buñ koy jéem a napp nabi ne dañ koy jéem a fay ku su néew ci lii ñuy def bu ñu ko naw nañu xam ne lañu sëriñ bi waxoon rek tey jii la gën a ànd ak ñun ndax nee nañu keroog lu ñu koy siyaara nee na bu ngeen toogee fii di jàng su ma toogee ci biir di ko dégg du ngeen xam sax ni muy def ci man kon war nañoo gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax gën a pëstéefuwaat soññee boobu nag ñun waa Mawahibou laa koy jox ci li nga xam ne moom la ñuy def ndax ku sotul Sëriñ Tuubaa toog di diglu di la bàyyi xel di diglu la ngay tudd di ca jaar yoon xam na wu ci jaarul yoon xam na ko kon nañuy fexe ba lépp di jaar yoon loolu moo koy dénkal waa kuréel gi bu baax a baax njàng bi di pëstéefu surtout ndax xasida yii ñuy jàng ki nga xam ne moo ko bind ba muy toog fa muy toog di ko bind yaakaar naa ni boobu wéetoon na ci lool kon bu ñu koy jàng nañ ci ànd ak pëstéef comme nii dañ leen sant nag bu baax a baax di leen gërëm ndax gis nañ yéene ji nga xam ne moom ñu am ci liggéey bi wallaay xasee bi di set safar gi ku nekk ci ñun wala ci yéen waaj na ko waajtaay woo xam ne yaakaar naa ni fàtte na soo lu dem ci kanam kon loolu pëstéef la ku déglu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kuréel bi ñoo yóbbante cant googu di leen ko sant yéen waa Mawahibou ñoo ngi leen di sant bu baax kon cant gi mooy wéy ba léegi rek cant la nag bu ànd ak ay soññee ndax yéen waa Mawahibou yéen waa kuréelu Mawahibou liggéey bi du ay rajo rek te rajo yi lépp ñëw ñu xam loolu am na lu des lii première phase la rek des na yeneen kon buñ jógee ci màggal gi jàmm incha allahu rabbi nañ ko doon defe nañ ko defe waat na ko raw waajaat bis bii ndax ñaari événement rek lañ am muy màggal ak gàmm lañ am te lépp sëriñ bi moo ñu jox ndigal ñu koy dundale ci biir kër gi gàmmu gi gis nañ fii la ñu toog sëriñ bi toogandoo ñun fii ba fajar kon loolu yitte la ñu ko jox kon buñ jógee fii nañu waaj gàmmu gi incha allahu rabbi di leen sant nag bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bii mooy rajo yi lenn nag lay jëwriñ yi yóbbante mooy dañu xam ne bis ni ka tey kuréelu Mawahibou Nafih am na ay rajo ku ci xew bu jar ay rajo na sa xel dem ci kuréel gi mooy yokk rajo yi ba mu bari ndax war nañu amaat ay ampli amaat ay haut-parleur amaat ay baaful ay micro ndax micro yu matu yooyu it ñu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax teg bi it ñu koy bàyyiwaat xel mbokk yi nee nañ ñu ngi sant bu baax a baax ci teew gi ngeen teew ci 17 safar gi daje gi ñu daje ndax yaakaar naa ni bari na ñoo xam ne xëy na fan nekk xaw naa sori lool ndax barab yi fasante ko na lool waaye biir 17 safar gi li muy xat-xat bu ñëwee màggal si dana ñëw jàng si ñu ràññee ci ay jëmm yoo xam ne wax dëgg yàlla gis nañ seen bës ak seen yitte ci biir liggéey bi ndax bés bu setit buñ mënta ñëw ñu ngi dégg seen i wax ndax ñoo koy yóbbati ci groupe bi ñun mënut a jotale ci groupe bi it ñoo ngi woo ñan mën a woo di ci waxtaan ak ñoom
loolu nag dañ ciy sant ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñu kuréel bi Sëñ Abdoulaye Guèye ak Sëñ Moussa Guèye nañ leen sant bu baax a baax liggéey bu rëy la ñuy def ci kuréel bi dañuy dagg seen liggéey te dagg seen i nelaw ñun dañuy liggéey dañuy nelaw ba mu naaj ñoom dañuy dagg seen liggéey dañuy ne duñ nelaw ba noppi ñu dëkk ci bis bu set bi ñu soññi ñu yaafus lool kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax a baax am na ay xasida yu ñu génne war koo répété am na yu ñu tàmbali te agagul am na yu ñu génne war koo répété incha allahu rabbi bu noppee nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax te ñu xam ne liggéey bi du ay caaxaan li ñu boole du caaxaan dañoo bokk juddandoo ci koñ bi màggandoo yarandoo suñu xel yàlla xëy na ci ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lii du caaxaan le buñ ko foowee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di doon lay ñaanal Sëriñ Abo yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko di ko ñaanal soxna ma Ami Mbàkke yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko njaboot gi yëpp jërë ngeen jëf sant nañ leen gërëm nañ leen kon ba déwén incha allahu rabbi jërë ngeen jëf. suba animation bi day wéy.